jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info te ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 moom mi nga xam ni moo di maître El Hadj Diouf nekk avocat ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp lee jàmbaar mën nañ ne jamono guñ toll nii mu ngi foofee nga xam ni moo di Bakel ngir daal di dem gi déglu bu baax a baax ki nga xam ni moo di client am néegi ni démb bañ ko jàppee foofee ngir kat daal di bañ a wéyal ndigal lu li nga xam ni moo di justice suñu gendarmerie bi la ginnaaw ba ñu xamee la ko foofee mënoo faa jaar benn yoon ndax kat li waral lu ni mel du lenn lu dul kii di président dafa daal di nekk foofu wala kat dafa war a daal di ñëw foofee mën nañ ne foofee ca Bakel ginnaaw bi nga xamee ñoom ñi la di coalition bi di ànd sàmm sa kàddu dañ fa demoon ngir kat daal di yóbbul ak seen ndimbal jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di sinistre yi nekkee foofee ngir kat wane seen patriotisme bu baax a baax waaye ci loolee moom mi nga xam ni moo di njiitalu gëm sa bopp daal di koy ànd ak ki nga xam ni moo di Anta Babacar Ngom jàpp ki nga xam ni moo di Thierno Bocoum ñoom ñi la di coalition yi ak leen ci ay véhicules yu bëri ngir kat daal di dem foofee nga xam ni moo di Bakel ginnaaw gi sax ba ñu xam ni loolee entrée Bakel bi lañ ko daal di tegee loxo ñi nga xam ne ñoo ko def di force de défense et de sécurité yi lée di gendarmerie nationale yi fareew foofee ca Bakel waaye kat mën nañ ne moom mi nga xam ni moo di maître El Hadj Diouf daan nay dem ngir déglu ji bu baax a baax ki nga xam ni moo di client di ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany njort ñu xam ne bu baax a baax jàpp gi nga xam ni lañ ko jàppee lan moo ko waral exact ndax kat avocat bu nekk ginnaaw bi nga xamee daal dinañ teg sa loxo teg loxo ki nga xam ni moo di sa client am nga dogal ak droit daal dem déglu ko bu baax a baax loolee yoon dakaa may kenn ku nekk rawat na ak avocat loolee daal di nekk liggéeyam bi tax na mën nañ ne moom maître El Hadj Diouf bëri ci ñi nga xam ni ñoo faru ci opposition bi lee mooy seen avocat ba tax na jamono gi ñu ki comme ni ngeen ko gisee ci image yi lee moom mi mu ngi foofee nga xam ni moo di gendarmerie nationale bu Bakel ngir kat daal di dem déglu bu baax a baax ñi nga xam ni moom mi nga xam dem déglu bu baax ki nga xam ne moo di client am di borom gëm sa bopp les jàmbaar di Bougane Gueye Dany mi nga xam ni mooy di directeur général bu Sen TV des médias waaye nag lu ci mën a am ba am néegi ni démb boobu ba léegi mu ngi ci loxo yoon moom Bougane Gueye Dany dinañu xam bu baax maître su génnee naka lay jógee foofu ak la fa jëlee